daa am kum doon bëgganteel bëgg kaa takk par yàlla dogal doom juddu avant mu koy takk bi doom juddoo dawal lu mat ñaari at mu doo ko takk ndaw si bi mu ko takkee ñu am njaboot ñu dem ba seen borom kër faatu jëm ji faatu bi mu faatu nag ñu war kaa milaas bi ni milaas nag sëñ bi nga xam ne moom moo ko doon milaas am ku ko diyee ne ko taaw bi kat juddowut ci buum gi maanaam ci góomu sëy waaw juddowut ci sëy bi daal ci buumu sëy bi juddowut ci wóot la doon sëñ bi daal ne comme moom juddowut ci buum gi moom du doon jëmm ji daal ne leen fan ngeen ko teg ñu ne ko non si lislaam mu leen kon bu doon lislaam la kon kenn du doon ndax sama papa kon dañ kaa war a rey maanaam bu dee si lislaam la ko teg maanaam dañ ne nit ki bu njaaloo loolu doom ji waaw doom ji waaw dane bu dee si lislaam la ko teg comme sama papa maanaam comme amoon na soxna avant mi takk sama yaay ba pare njaaloo mu judd si diggante bi kon moom dañ kaa war a rey sama rak yi ma bokk ak ndey ak baay ko waru ñoo doon kon waaye nag comme leen kaa bàyyi ba mu takk soxna nag bu amee ay doom nag ngeen ñëw ne ma du ma doon moom loolu moom du fi mën a nekk léegi nag may laaj ba xam loolu lan mooy atteem daal. waaw boobu rek moo nekkoon sa question. waaw man ma laaj ñaar kon. waaw waxal après ñu jël ñaar yëpp. waaw beneen may laaj. da jëm ci jullit bi ak chrétien bi. comme tey man jullit laa ma gis koo xam ne chrétien la moo bëgg ko. ba kaa takk tey. jullit bu góor non man waaw comme tey man jullit laa. jullit bu góor waaw. maa bëgg jigéen joo xam ne moom du jullit. ma bëgg kaa takk. waaye bi mu ko takkee bëggee takk nag moom it damaa wax ay conditions wax ma li mu man ne ma boo ma takkee kat man du tee ci sama li ma gëm lay nekk yow nga nekk si li nga gëm. moom la mu gëm nag mooy. mooy demee église di naan seen sàngara ak seen di jëfandikoo lekk seen i mbaam boo xam ne maanaam xëy na suñ diine nangu ko ñoom moom seen diine nangu na léegi nag mbëggeel am na foofu léegi ma bëgg kaa takk nag may laaj ba xam kooku ba xam mën naa kaa takk wala bu mu ko takkee tey maanaam sëy bi dafa am limite dafa am maanaam fu mu war a yem ba xam may dégg ñaay jullit bi amul droit maanaam di jëndee nit ki sàngara te moom comme day jëfandikoo sàngara ak yooyu ba xam daal loolu daal bëggoon naa daal ku ma si leeral moom leer. yow laaj bi si takk bi la jëm wala ci jëfandikoo sàngara. waaw laaj bi dafa nekk ñaar dama laaj maanaam ba xam mën naa kaa takk wala mënuma kaa takk. wala bu dee mën naa kaa wala mënoo ko takk. loolu mooy deuxième laaj bi. waaw jërëjëf sëñ bi incha allah dinañu gis. baax na. sëñ Mouhamed sëñ Cheikhouna. ma jël laaj bi njëkk bi deuxième laaj bi nga joxal ma ko sëñ Mouhamed. waaw ok. waaw laaj bu njëkk bi lim laaj mooy góor goo xam ne. daf doon bëgg a takk jigéen. su dee ne dégg naa laajam góor goo xam ne daf doon bëgg a takk jigéen. far ndeke jigéen ji ci boppam ndeke dafa ëmb. léegi mu bàyyi ba am ñaari at kon tëkku ko ci jamono bi ndaw si ëmbee. waaye daf koo bàyyi ba ndaw si am doom ba am ñaari at ba mu set ci lépp loo xamante ni xeetu ëmb la ak ci ajow yi demee mu takk ndaw si. léegi nag moom leerul nañu ba xam ndaw suuf ci maanaam leerul nañu ba xam waa ji ci boppam moom moo ci defoon ëmb booba waa wala déet waaye nam waxee ci biir wax ji day mel ni waa ji moo ci defoon ëmb bi waaye taxul bi mu ci defee ëmb bi ba noppi taxul mu takk ndaw si waaye da koo bàyyi ba ndaw si set ba am doom ba pare mu soog koy takk. mu soog ko takk waaw. mu soog koy takk daa mel ni waxam loolu la. loolu la nga xam ne su dee kon ab taawam la waaye taaw bi da ko amee ci njaalo. léegi waa ji faatu. waaw ñu dem ba di ko miiraas. imam bi ñi daat koy wax ne ko fii ci boppam waa ji juru ko ci lislaam may askanam saxul ci charia. imam bi daan na ko kon doo doon waa ji laa di posé wu question ne day déet kan moo wax loolu ñu ne ko charia mu ne kon lislaam lan moo tere rey sama baay. atte boobu maanaam lislaam ñàkk gum ñàkk a rey baayam
ñàkk gu ñàkk ray baayam loolu du tee du tax moom loolu du lay moom ngir moom mu doon waaw moom mën naa nekk doomu njaalo baayam ci boppam wala boog moom ci jëmmi boppam baayam ma leeral atti bi baayam ci boppam am ko ci njaalo te fekk réew mi nekk sax di atti woo sharia te du sax l'islam ray baayam xam nga lan moo tax mooy bu doon ne baayam bi muy maanaam bu doon ne baay ji bi muy joteeg yaayam moom moomu mooy soxnaam si njëkk mooy musul am soxna kooku sharia du ko rey déedéet dafa ne dafa amoon soxna dafa amoon soxna waaw dafa amoon beneen soxna dafa amoon beneen soxna dafa amoon beneen soxna même bu baax comme tey par exemple fii Sénégal mën na maa jël atte bi fii l'islam xam nga tey fii ay jullite fii junne mais atte wuñ ci l'islam déedéet atte wuñ ci l'islam charia moom te bu dee ne dañuy miraas ci l'islam lañuy miraas dëgg la bu dee ne dañuy miraas ci miraas lañuy waaye tey bu àgg ci ba ñooy atte charia seen ak atte ci charia sax du àgg ba ci maanaam nit ki njaalo te fekk mu amoon soxna wala mu amoon bërëm kër ñu war koo raj ñoom duñu raj mu waaye nag yooyu yaay tànnal sa bopp ne damaa bëgg ngeen caw ma juróom-ñett téeméeri yar ñoom nga dem ñu caw la téeméeri yar cana ba dañ koy def jërë bu sa dañ koy def waaye yow yaa koy reconnaître sa bopp ne man damaa def bàkkaar dëgg la te damaa bëgg ngeen defal ma nangam ak nangam léegi nag atte googu noonu nag sariya ñàkk ci l'islam ci boppam réew mu nekk ñàkk jëfandikoo l'islam ci wàllu gëtën mooy ci wàllu tuur deret ak dagg loxo yaa ci ajoog yëpp duñ ko ñàkk jëfandikoo loola du tax mukk mu may ko buntu opportunité pour doon du wax ne sama baay ci boppam sariya da ko waroon a rey te sama baay sariya reyu ko ba mu am ci ñii ñëpp lan moo teree ca début ba sama baay rey sariya rey ko déedéet loolu duñ ci sukkandiku l'essentiel moom comme askanam saxut ci baayam ne moom moo ko jur moom am nañ lu palpable ne moom kat doomi njaalo la mooy bi muy judduwul woon ci sëy bu dagan ndax sëy ñett la sëy bu dagan sëy bu araam sëy boo xamante ni sëy bu ak lënt la amee loolu beneen masala la moom nag mu judd ci sëy bu araam loolu du tax mu mën a doon léegi nag mu desaat seex naa pour man tontu bi lenn rek la woon waaw baayam bam njaalowee nu ray ko konoon du takk yaayam ba njaboot da ci am ba miraas mi di taxaw est-ce que moom loolu la bëggoon baayam bu maanaam kii naan baayam dañ ko woon rey bu doon bi mu njaaloog yaayam rek ci saa si loon ko rey konoon du takk yaayam ba njaboot da ci am ba ñuy dajale alal ji miraas ba moom ba mu koy fekkee jàllal ci leneen loolu gën a gaaw mais dafay des xam nga lan moo tax muy des maanaam sariya du ne njaaloo dafa am rek ñu ne forcément que dañuy tuur deret jigéen bi góor gi nag moom mën nañ ko éliminer façage waaye jigéen gi moom danañ ko néggali ko xaar ko benn procédure bu xaw a yàgg ci mu naam ci mu sipi fi ëmbam bu dee ne ko ëmb la nampal fi feral fi bu dee ne amul keneen ko nampal doom jaak yooyu yëpp sariya da koy lijjante ba pare mooy sariya balaa muy tuur deret rek da koy toppal bu wutal benn procédure comme nii ñu amee ay procédure fii ci suñu tribunal yi lu ko raw sax la sariya di joxe procédure loolu mooy sew moo tax mënoo koo tontoo ni mu bëggee moom waaye seen Cheikhouna man de loolu dama koy gis lu bëri mais tamit ci benn côté ak waajur yi la mooy nit ki boo xamee ne am nga doom boo xamante ne juddu na du judduwul ci guum balaa nga fiy jóge wax ko balaa nit ñi di ko wax dëgg la àq weesu loolu mu toog si diggu nit yi ñu toroxal ko ne ko yow judduwoo ci guum nañ si bàyyi xel te jël li nga xamante ni mën nga ko may balaa nga fiy jóge nga may ko te wax ko boppam balaa keneen di ko wax parce que traumatisme weesuwul loolu di nga gis koo xam nit jaay la woon mu perdre ay moyens am dof ndax loolu gis nañ ko fi lu bari yoon wala mu nekk kilifa ñu toroxal ko fi nga xamante ni ay parents am dem nañ ci bàyyi xel. dëgg wér jërëjëf jazakallah xayran sëñ Mamet boo gisee dafa am lu ma seetlu xaw ma yàgg gi ma yàgg ci internet bee tax ma seetlu comme déet dafa am ñoo xam ne dañuy poser ay question ngir contredire l'islam moo tax comme yi ñuy wax ci xel lañ koy delloo rek ñi yóbbu leen ci dalilul aqli boo xam ne dañu xam ne l'islam lépp lu mu wax rek am na ok ca lañ koy teg parce que boo génnee li Olita wax dëgg la parce que waa ji déy nañ ki war a miraas ne ko kee judduwul ci sëy te dégg nga mu ne avant moo takk yaayam ci la juddu ba am 1 an ci la ñu door a takk yaayam kon ça veut dire que njaalo bi moom siiw na ala kulli xaal njaalo bi moom siiw na kon moom xam na ne judduwul ci sëy avant miraas mi di am fa baayam di gaañ
léegi nag question bi li tax mu ñëw rek nga koy xamee. dëgg la waaye bu fekkoonte ne woon moom baayam dañ ko waroon rey laa ne. bu ko charia rayee moom du jot a takk yaayam ba ñenn muy am ay frère ak i sœur ba ñuy dajalaat alal ji di miraas. dëgg la dëgg. loolu moom du ko fekk laaj bi soxna Walita fàttali ko sëñ Mohamed. sëñ Mohamed deuxième laaj bi. waaw mooy daa waroon a takk koo xam ne du jullit. waaw ndax dagal na si moom mu takk ko wala déet. waaw après am na lu mu wax ba tudd sàngara de. waaw loolu laa ko doon laajaat ndax dafa ne ndax mën na koy jëndal ay sàngara wala déet ma ne ko sa question si lan la si takk bi wala ci sàngara mu ne ma ci takk bi kon nañ ko répondre ci takk bi. takk bi moom ala kulli xaal moom day takk waaye foofu tamit sew dafay am de. bu takkee ndaw si te ba dee te ndaw si tuubul ndaw si du ko doon de. bu takkee ndaw si ba dee te tuubul ndaw si tuubul ndaw si du doon tus ci alal. asalaamaaleykum. mën naa takk ndaw si nag ba am ci njaboot moom. njaboot yooyu doom yooyu moom dañuy doon waaye ndaw si moom du doon. waaye doom yi bu dee nag ñoom dañu topp seen diine yaay. bu dee dañoo topp seen diine yaay tuubundu ay yéefar lañu. duñ doon du mën loola nag moom. sew da cay daal di am. duñ doon rek kay. xaaral. mën nañoo tuub xam nga mën nañoo topp seen yaay dem bay bëgg a faatu tubbi. waaw mën na nekk. waaw tubbi dama gis naa ko li may wax ni gis naa ko soriwul dara. topp nañ seen yaay dem ba yàgg bitti réew bi ñibbisee nag ci seen baay ñu tubbi. ab diir seen baay faatu ñooña dañuy doon xawoon na am tuuti coow waaye ñooña dañuy doon bu nee nekk dañoo topp seen yaay ci yéefar gën doon buñ doon seen baay dara yaay ji tamit du doon. bu fekkente ne itam waa ji daa dugal ne jabaram du jullit. waaye dafay naan sàngara sa moom dagan na ca jabar ji ndax diine may na ko. waaw bu fekkee loolu la bëgg a laaj. waaye dagan na si moom mu jëndal ko ko. déedéet. déedéet. ok.